fédération Zadul Musafir ci njiital Serigne Moussa Dieng Kala di mbooloo moo xam ne ñu ngi nekkee ci réewum Canada ñoo ñëwoon ci Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalif général des Mourides doon amal seenub ziyaara ngir jébbal ko seen addiya mu jëm ci liggéeyub complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi di université bi nga xam ne Serigne bi moom lay liggéey ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba. addiya ji ñu xayma ko ci 15,210,000 francs CFA ñu ànd ko ak Serigne Bassirou Mbacké Xelkom ñëw jébbal ko Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir. bi ñu agsee nag leeral nañ ko lépp loo xam ne moo jëm ci liggéey bi di addiya joo xam ne mbooleem fédération Zadul Musafir ñoom ñoo koy dajale juróom benn weer yu nekk mu nekk loo xam ne dañ koo jaayante dañuy ñëw jébbal sëriñ bi seen addiya ju jëm ci université bi ndax juróom benn weer yi weesu indiwoon nañ seenu addiya ñu xayma woon ko daanaka lu jege ci 15 millions de francs CFA lépp fas yéene ànd ak sëriñ bi liggéeyub complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi ba keroog muy noppi. parce que tëjal dund ci ànd ak sëñ Bass lan tëj dund loo xamante ni dañ koy juróom benn weer yu ne nga xam ne bi ñu koy tàmbalee négaloon nañ la ko ba nga ñaanal mu doon taw yoo xam ne saa su nekk rek ñu ngi koy mën di ñaan taw fex boobu ñu ñaan mu doon loo xamante ni day sax ndax ñu ngi fi rek dañu bëgg di ko ànd ak yow di ñaan may naa ko defal la ak ko ànd ak wér ndax sa yàgg moom mooy li nga xam ne mooy ndax muy Canada nag dafa bindoo noo xam ne gox yu fasantikoo la waaye ñëpp dañoo booloo rek ngir dina ko jëbal juróom benn weer yu nekk njiit li nag nga xamante ne njiitu fédération bi moom mooy Moussa Dieng Kala muy ànd ak yow suñu borom tamit defal la ak dund bu ànd ak wér. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalif général des Mourides santaan na leen bu baax a baax ñoom fédération Zadul Musafir ci pasteef gi yitte gi ak farlu gi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy wane mu jëm ci liggéeyub complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi ak ni nga xam ne noonu lañ àndeek moom liggéey bi waaye ñaanal leen liggéey bi ñu gën di ko mën. gaaw leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bii di Thiene Vision officiel ngir loolee dangay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir loolee mooy tax ngay mën di am vidéo bi ñu dugal fii ci réew mi ak bitim réew.